وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. الحمد لله رب العالمين وعلى رسول الله Amen.
فيه ولا يعذروك ولا يسلي وسلم دائما أبدا على حبيبك حيث الغرب كلهم لا غاية ترضيها ko yalla nangou joxal nako yott yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam
mom bu paré ñu jangat fatiha salatul fatiha ñet yoon def moy suñu hadiya ci kër bay alhaji malik si ak bolem lu mu jobot kenn rek lañu tudde pro kon muy khalifa da mo fi kon ñu ñu amel ko ñu dukkol pour war diko ñaanal da mu yagg fi yagge suñu avantage way muy mu wër na mu wër ko ko bu bëgg gënne ci ñowota wax ak ñoo kenn wax ak nañ def lolu fatiha salatul fatiha ñet yo bismillah amin yalla ko yalla nangu ñoko bay allah di malik lu mu jowat ci biir suuf ak ci kaw fuu ci batti yoon di bari salatu wassalam ñu jall ci ñaan di ñuy ñaanal suñuy mag ñi dund ñu xamni ñoy magi diina ji ñi xamni ñoy magi ji jeere ji soxla ko wax ñu ci dugal jang fatiha salatul fatiha ayat al-kursi qul huwallahu wa anta bismillahir rahmanir rahim ak falla hek nasi ci te jiwat ko salatul fatiha la gagne nañu ñun waxuma ma nga paru xetu rasulillah gagne nañu li tax ñu gagne moy bu sayru moko wax fi ci borda bi lama da allah da'ina لطاعته بأكرم الرسل كنا أكرم الأمم كي إبو ساخلو تود كي دو واي ليغي واي باي موغا دك تيا نديان كي فان يي نيو نا غاب كامبوما سيت سيما بابام كو جير تي علاج إبو ساخولا راكي بابام كو جير تي علاج إبو ساخو تفسير القران بيو في دون فيري داو جيك في bayam moko jëndo ndoko ba alaji musa ci gaja aduna mu tudde ko mo mene teul ci koñ bi legi degg wax yi dama na waw man baaru dama juwale dekk yi dem ci awal bama accé muy wa ngaparu dama ne ñi de ñoo gëna neex bur da wa ci awal seen bur de bi man nañ ka wone fu mu wone do waye jaar na yoon neex na aw bi jaar na yoon neex na gamu nak bala neex imam mo am sarax yu bari fi ñu gis mo sarax yu bari de wa nga poro ngi melni amu ñu koppar ta daña am la bare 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 ñu ko wara gene indi ko fi wara de imam ta bokku ci wa amerique lay ma don def lo gam ma gi kap ma nge ko wa amerique balancer sen yef yi na na len defal gam ñi way gam yi ñu nga ciar way ki kay fi ngi campement ñi gam lo nga amerique la jall ta fami ma and sama dom bi ñu gamu ba 5h di matin ma len gam bu neex na lol way ñaari jëf ko yaq amul reer amul sarax ci seigne mansour da naka wax kam mom bala neex am leer am sarax wa ala kulli hal mu ngi ñaan yalla subhanahu wa ta'ala yalla may ñu bu ginaaw ëlëk bu ñu agalé dina fi ñew dina fi guddé ci kantu ni yalla assalamu alaykum wa rahmatullah bu fekke yalla dogal na mu ñew dina fi joxe ben tour yalla bo xamné dina fi joxe ben tour yalla bo xamné su ko liggéey 5h du matin su ko liggéey 5h du matin da day xey rek da ngay xey rek gis ñu def ci sa poste bi xaal su bari ko de xam na taw taw ni ko ma ñepp ñu ko di mas la waaw ko ginaa di mas la ginaa ñu dina ñu ginaa su ko ko la ci dama ko yene yene ci fat ñepp wé ak kat kamu na déplacé ko yalla mo ñu yéru ci ante ñu nak ñaan biñu mak ñu daan joxé mom rek lañuy joxé ko ñaanal la ko da yalla yéggal ci ci barké mag ni nangul la nangul ñu wali ci jëf amin ci ama yéggal ci sallallahu alayhi wa sallam amin ya iman
kene ko nek na wax sax fi ma ñetti yow jang faati ha kenn yow jang salatam faati kenn yow jang ayatul kursi kenn yow jang qul huwallahu ahad kenn yow ci fa ala bismillahir rahmanir rahim jang qur'an ko fi fala ko mo de bi nasi ite ji wa ko bay deri salatul faati kene jambe ko fane de ci ñaan ñi ko taaje Say it in the name of the Lord.
I'm not
xamantene ci yena andon ak ñun téléspectateurs yi andon ak ñun ci Somon TV tay ñu ngi ñëwoon ak déllu ci waton ak yeen ci seen émission Anasihatu fi dinil Islam ñëwoon tay ci ngaporu tew ci burdu bi nga xamantene ci mom lañu doon amal fi ci Hadara bi mu nekk burdu bo xamantene ci tay képp ku fi ñëw vraiment xam nga né burdu nañu waye tamit fekk nañu fi tamit Serigne Khasim Cissé di doomu Alhaji Ibou Saxo mu waxtaan fi waxtaan wu am solo fekk nañu fi tamit turandoy Alhaji Ibrahima Saxo muy waykat bu mag kon tey burda nañu waaye gàmmu nañu xam naa ne lii tey jii rek doyoon na kenn bañ a déplacé fen lii lañ leen andiloon fii ci ngaparu ngeen àndoon Cheikh Wa Somon TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal yàlla di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allahu taala wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.